xam naa Pape Hann fii lay nekkati rek naan Gana Sidi Birahim Fall jaaxal na ku dul yow te bu ngeen seetloo Pape Hann sonal nañu nag. loolu dafa bëgg Sidi Birahim. mu ngi nii kay commentaire boobu laa liir léegi ñu ne tey ngeen di déggati Sidi Birahim Serigne Gana Sidi Birahim Fall jaaxal na ku dul yow. dama ko mës a gént moo tax. billaahi dama ko mës a gént. dama gént maam Sidi Birahim. Boy Fall. alaaj Pape kii du nit. wallaahi dama ko gént Sidi Birahim mais ci biir gént gi alaaj Pape. alaaj Pape bëgguma ko woon a soxal. mais li tax dañ may gis ni ma amee cofeel ci moom. loolu moo ma déconcentré. mais alaaj Pape alaaj Mamadou bi ma gént yi maam Sidi Birahim dama gént ñëw Touba. ñëw ci armeel yi. wallaahi xoolal bi ma ñëwee ma taxaw ci xabru maam Cheikh Ibrahima Fall mu ni bërit bàmmeel bi wallaahi alazim bi mu nee bërit bàmmeel bi suuf si jóg ma tiit di daw rek sa loxo yëgal sa loxo maam Cheikh Ibrahima ni taj téye ma nii kan yow looloo la jàpp ba waaw xool nii la ma téye lu waay wax nga ne ko Sidi Birahim jaaxal na ko ku gañe ñaar ñi taxaw yéeg waaw man dafa téye sama loxo naan ma nii moo tax foo toll di am ndam waaw naan ma nii la ma def nii la ma doon def billahi allazi la ilaha illa moom de Cheikh Ibrahima Fall noonu la ma def man ko feel bi ma am waaw ah mais kon jot na nga def ay njañ defal ay rasta man moo tax ma sopp jot na dama sopp Sidi Birahim jot na nga def ay njañ waaw man jot na jot na nga def ay rasta non mais mag ñi nag ñi ma ci gis dañu bari mag waaw mais comme mag mi téye sa loxo noonu waaw noonu ne la yaa gagné waaw noonu la ma def am nga ndam billahi njukkal ko billahi defal ay njañ noonu la ma def defal ay njañ de jot na de jot na nga def ay njañ de Sidi Birahim macha allah waaw bëgg laa macha allah